حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني leer rek la leen jox tariqa bi yàgg na koy wax du pour wut tur du pour business du pour ñu jox lay xaalis yuy dem xam nga pour lan la malaan toogal sa sëriñ toog ngeen bokk wasifa lii de la mag ñi daan def te la mag ñi daan def mooy dëgg ba ndax ñoom njëriñ biy wàcc ci monde shahada taalibe yi di ci jëriñ di ko taalibe yi soxla ñoom noonu lañ ko soxla kilifa nag noonu lay mel dafay wax ni bokk na ci tariqa bi ñu ni yow kilifa nga ñu gis la ci mala dana yokk volonté keneen kon nañu xam ni lii mooy base bi ku sax ci lii di zikr salaatul fatiha xelam de mën na dal ndax yawmal qiyaam bële ku defe ni facilité moo fa am nax nga sa bopp de bàmmeel ku defe ni dafa neex nax nga sa bopp de barzaq bële ku defe ni da ngay ñëw rek joxe benn sant rek daal di jàll allahu akbar boo ñëwee ñu laaj laissez-passer bi laissez-passer bi mooy la nga doon jëf ñu xool ndax yow war nga jàll ndax wala war nañ la téye moo tax Mawlaay Cheikh Tijani utiliser loo xam ne defal na ko taalibeem cër bu rëy la bu ko taalibe bi xamee Cheikh waxu la demal barzak laajte sama tur de wala laajte sama sant dafa ni zikkaral salaatul fatiha wasifal laazimal defal sa qadratul juma boo ma gisee dem boo ma gisul dem kon kooku moo indi garantie bi te barzaq ñëpp a ko xam barzaq ñëpp a xam Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu soo